asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di wax ne tey dañoo ñëw ci secret yi ma leen wax ne lu tolloog juróom-ñaari fan dama leen jox ay secret yu jëm si wàllu defar diggante yi. dëgg la yàlla rek mooy mottali waaye ñun suñu yéene yëpp mooy lépp loo xam ne joxe nañ ko fi rek te ngeen am ko yaakaar def ko fi bu àndee léegi ndogalu suñu borom dina yàlla sottal lépp incha allah. kon tey secret boobu noonu laa leen indi muy secret Muhammad lu jëm ci wàllu rafetal diggante boole ay diggante. da ngay bind baatu Muhammad soo bindee baatu Muhammad gis nga ñetti tomb yi nekk si kaw ci suuf ni ma ko bindee nii noonu rek nga koy bindee amul dara luñ ci changé nii rek mim bu njëkk bi yow mi bëgg def si sa tur mim bu si topp defal tur ki nga bëgg moo xam sa jëkkër la sa jabar la sa ngay bëgganteel la sa mag la sa rakk la en tout cas ki nga bëgg seen diggante neex mbëggale am si jàmm am si soo ko defee nga ut ñàppantaan soo ko bindee pare da ngay tëj mim yi nag nii rek nga koy bindee tëj mim yi ut ñàppantaan comme ñàppantaan yi ngeen gis ni ngeen boole ko lem ko ak kayit gi ut fu laat nga suul ko fa moom kese la. beneen bi muy baatu waduudu bi da nga koy bind ñaar fukki yoon muy 20 da nga koy bind 20 fois waaye da ngay yaatal waaw yi boo gisee waduudu am na ñaari waaw bu njëkk bi si ngay dugal sa tur waaw bu si topp nga dugal si tur ki nga bëgg noonu nga koy def ba am 20 yaa waduudu kon yaa waduudu ngay bind 20 yaatal seen waaw yi waaw bu njëkk bi dugal si yow sa tur yow mi bëgg waaw bi si topp dugal tur ki nga bëgg soo paree nga def ko saafara su yem ut parfum bi ñuy wax waduudu original bi ngay ut def ko si biir saafara bi di ko raayoo sa yaram waxtu julli boo jullee ngay def yaa waduudu zikkar ko 20 fois soo ko mënul chaque jour ngay zikkar yaa waduudu 20 fois incha allah kon mi ngi noonu loolu laa lay indiloon tey démb jox naa ne indi woon naa fi benn genre publication lu jëm si wàllu seet ñi nga xamante ni dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir ndaxte àddina toujours rek lépp lu nekk si àddina balaa nga si dugg war nga ko seetlu jafe-jafe boo am war ngaa seetlu xool ba xam li ko waral te bu ñu waxee seet nag mooy lu wér lu ñu lislaam digal lu ñu sant ni istixaara nga def ko xool ban solution moo si mën a am kon ñu ngi yem fii di leen jox di daj asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu te suba ak jàmm incha allahu taala